waaw ba delloowaat na ko ci yoon mooy li suñu chroniqueur doon wax léegi lépp lu jëm ci dossiers yi nga xam ne ay dossier politique la boo xoolee suñu njiit yi yéeyuñu ci yàbbiwuñ ci dañ ko bàyyi ak justice loolu am na ci waaye nag wax na lu jëm ñi nag ci wàllum ñaar ñi fi nekk duñ ko gën a gore Alaaji Mouhamadou Diouf. au problème de banque parce que tombé mooy waral ay gaaf. tey jii ñu ngi ci réglementation bancaire ak réglementation microfinance mais barki démboo Njaay démb rek ñi ngi wax waxu BIDC ak benn scandale boo xam ne nee nañ 8 milliards. avant boobu am na affaire u Azer te yéen defagu leen fi sax at. ñu commencé waxu parce que kii joxe woon information yi. bi ñu ko dégloo dañ koo bàyyi mu dem loolu moom mooy joxe na ay documents yu leer. donc le premier ministre aujourd'hui doit s'expliquer parce qu'on a incriminé un ministre de son gouvernement. et la BIDC du banque commerciale. mais un banque d'investissement boo xamante ne nii nekkul. à caractère commercial ñu ciy wax ay waxu transfert 8 milliards entre un homme d'affaires et un ministre du gouvernement ça c'est un scandale et je pense que sénégalais yi war nañu parce que tout à l'heure j'ai entendu un de mes collègues muy wax way sàcc yéen defagu leen at ñi ngi leen di wax ay waxu sàcc at sax defagu leen ko ay sàcc milliards lañ leen di waxal monsieur le ministre c'est des mbir la yoo xam ne war nañu ko leeral parce que quand même je pense que sénégalais yi bi ñu leen di jox réew mi yéen da ngeen a taxaw ngeen ne jubal jubanti et aujourd'hui on voit que lu bëri loo xamante ni nii ñu ngi koy wax par rapport aux finances publiques dara leeru ci j'avais dénoncé à son époque le vote du budget sans débat et aujourd'hui toutes les situations yi ñuy dund muy problème mu étudiants yi problème mu difficultés yi nga xamante ne mi ngi am ci syndicats yi nga xam ne war nañu marche le 14 ak énormément de difficultés mi ngi ñëw ci ñàkk a transparence bi nga xamante ni xam nañ exactement fan la ñu jëm. Sauf 80 personnes sont mortes pour le Sénégal. Ils ne peuvent pas être plus sénégalais que nous ne l'accepterons pas. Duñ ñu gën a gore. Et nous, comment nous pouvons travailler à rendre hommage à ces gens-là? C'est que c'est les responsabilités qui nous sont confiées, que nous attachions nos ceintures et que nous travaillons à aller vers l'atteinte des objectifs. Et c'est le plus important. Le ministère des Finances fait l'objet de convoitises. Il y a beaucoup de choses qui se disent autour du ministère des Finances, pour ne pas dire autour du ministre des Finances lui-même. Les débats sont là, on n'entrera pas dans certaines considérations, puisque certains dossiers certainement sont maintenant auprès de la justice, et la justice fera son travail. Mais je puis vous assurer d'une chose, c'est que nous ne serons pas pris à défaut. Parce que le ministre des Finances, le Premier ministre, c'est vrai, il a appelé le Sénégal à la transparence, il nous a appelé au jubanti. Après que le président de la République nous ait appelé à cela. Mais je puis vous dire une chose, c'est parce que nous partageons ces valeurs que nous sommes là. C'est parce que nous partageons ces valeurs que nous sommes là. Moi, je n'accepterai pas que le président de la République, on va voir ça sur l'offre. Président de la République du ma nangu mu ëpp ma ay valeurs na am valeur yëpp yu baax waaye du ma nangu mu ëppale ma ko loolu mooy ngor premier ministre na am valeur yu baax yëpp waaye du ma nangu mu ëppale ma ko léegi nag li ñu war a def xam nañ ko nañ ci nekk nañ ñaanalante moo gën ñu ñaanalante yu amul solo. noonu gannaaw ko laajub ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow ministre bi tontu na démb gis naa sax Assane yaa ngi koy partagé naa yaa ma ko yónnee waale muy kàddu yu am solo yoo xam ni dafay baax ci di ko wax say nawle rawatina yu na fal maanaam daal ay nit duñ ma gën a gore loolu def naa kàddu yu am solo la kàddu ministre bi nag bàyyiwaat na ko lu jëm ci wàllu justice boobu Pape Sané bokk nee na bàyyi na ko justice danañ ko réglé waaw am na solo son yi bu xam nga Cheikh Diba soo gisee comportement am si nga xam ne li muy woote mooy dëgg ci moom Cheikh Diba waaw teyit dafa wax lu am solo teyit ni mu doxee firndeel na loolu lii ndax yaakaar naa ni dañu leen président ba waxee Abdou Mbow daa wax bay bëgg a dee dem mais bi mu ñëwee da koo delloo si ay wëloor yi nga doon waxaat ay wëloor waaw nit da ngay am wëloor gis na ne it Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye ñu am ay wëloor lañ te Sénégal yi dañoo nangu ne am nañ ay wëloor mu xamal ne président Bassirou Diomaye Faye am nay wëloor ak wëloor yu mën a am du ma nangu mu ëppale ma ay wëloor Ousmane Sonko wëloor yu mën a am du ma nangu mu ëppale ma ay wëloor loolu nag li koy maye mooy ma liggéey te yaakaar naa ni li koy firndeel mooy tegaat gi nga xamante ni Ousmane Sonko président Diomaye bi ñu ñëwee ba xool xam ne kii ku am ay wëloor la kii ku man li muy def la ñu daal di renouveler seen confiance ci moom daal di koy continuer bàyyi ko réew mi liggéey li jëm si wàllum xaalis ndax am réew xaalis a koy doxal kon mën nañ ni bu ñu ñëwee bàyyiwaat kook réew mi ni ko doxalal ay wëlooram moo tax mu am loolu yi bu amutoon ay wëloor loolu du ko am ndax mboolem ñam fa nekk ndooloon gisutoo fa kenn dëgg la kon nag moom bu ñëwee rek xamal leen ni leen ñii du ma nangu ñu ëpp ma ay wëloor buñ ko ëppoon ay wëloor duñ ko fa teg xam ne am nay wëloor a tax ñu teg ko fi
ñu ànd ak moom di daal di liggéey. loolu nag tontu nañ ñi nga xamante ni mooy Abdou Mbow mi doon wax mais bàyyiloo na xel Sénégal yi xam leen ni kii nga xamante ni dénk nañ ko lii kat ku am ay valeur la. kon nag ministre yi si desit nañ jéem a roy ci ñoom xam ne président Bassirou war maa ëpp ay valeur Ousmane Sonko war maa ëppi valeur ministre yëpp nañ ko waxee comme ni ko kii di Cheikh Diba wax. ndax dafa am foo xamante ni son yi ni ko El Hadj Sa Ndiogou waxee woon keroog si tuddum président Bassirou bi. am na xam boo xesee def rek maam écarté nga leen. fi mu nekk nii boo doon xool ñu amee valeur da nga naan Sonko de am nay valeur président Bassirou am nay valeur Cheikh Diba dafa am ay valeur. mais mën ngaa bañ a continuer ndax xamagoo ñi ci des. mais ñi ci des it il faut que bu ñu inaugurer dara wala ñu am occasion nañ ko wax taxaw xam leen ñun ay valeur duñ nangu kii ëppale ñu ko. ñëpp buñ taxawee kenn ku nekk du ma nangu sama morom ëppale may valeur. léegi réew mi lépp ay valeur lay doon or ak jamaa valeur. maanaam ku ne nangul sa morom. waaw kenn ku nekk bu ne du ma nangu diw ëppale may valeur bu yàggee réew mi lépp ay valeur lay doon. maanaam diw du ma gën a baax. waaw. valeur mooy or beeg jamaa bi yëpp di tasaaroo nga xam da nga ko romb doo ko laal ay valeur day tax doo ko laal. moo tax Oustaz El Hadj Diop di faral di wax ni réew moo xam ne koo dajale mu naan la da ngay xaj doo ma gën di xaj. nee na ndaw réew mu bari xaj. waaw dëgg de moom bu am waaye nit naa ko xaj bu bon bi xam nga ni loolu lee sax xam nga nit ki boo naan te gis nga mooy wax lii may wax de xam kon jëfewu ko. xam nga loolu nag moom moo tax nag réew mi looloo koy yàq mais bu fekkee fii ñu xëcc ci affaire jëmale nii ministère yi. waaw ku nekk ne doo ma gën a baax. doo ma ëpp ay valeur yow. waaw doo ma gën a baax yow doo ma gën a baax yow baax nga. waaw ñëpp xam nañ da ngaa baax waaye du ma nangu nga gën maa baax. est-ce que bu yàggee réew mi ñëpp ay baax. nga dëgg nañ xëcc kon Oustaz bi lay envoyé sa xaj bi la lay naan xaj bi am na xaj. Oustaz mi nag kon jar naa jubbanti. kay lay war de. ñu ngi koy nuyu bu baax moom Oustaz El Hadj Diop Gaye ma nga ca université suñu waay la waaye daa jara yaraat tuuti rek. dafa jël ñu yaraat ko bàccal ko tuuti rek. Ndiogou. li nga xam ne de moom la Cheikh Diba wax. man de bi ma ko déggee.